أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما نوائب لجملة الخلق ما يختار من برا نجد جل ومن وكرمني كريمات وكل من bismillah barke borom Touba yaa ngi woote asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu murid kon ñoo ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp di leen siyaare di leen sant ci seen teewaay bi ndax koo xamante ne ñu dikki rek ci li nga xamante ne moo ñu fi dajale ñoom la ñu roy mooy assemblée générale boo xamante ne cellule nationale yëpp ko def tey mu bàyyeekoo ci ndigal li nga xamante ne mu ngi tukkee ci direction générale ci ndaje bi ñu defoon dimanche bale passé kon ñu ñëw rek ci li nga xamante ne moo waral ndaje mi muy ziar bi nga xamante ne ziar bu mag boo xamante ne dañ ko bëgg a def ci xalif général des mourides muy Serigne Mountakha Mbacké loolu moo tax am na ay ndigal yoo xamante ne ci li nga xamante ne moom la ñu war a waxtaane tey nga xamante ne direction générale moo ko yónnee cellule yëpp ci ni nga xamante ne noonu la ñu war a defee AG yi bi ci jëkk mooy jàng alxuraan bi nga xamante ne def nañ ko léegi nga xamante ne daara yëpp dañoo war a durus alxuraan ak xasida laata ñu laata ñu commencé AG bi kon yaakaar na ne loolu def nañ ko bu loolu jàllee deuxième point bi am na waxtaan boo xamante ne war nañ koo def mu dem ci naka la taalibe bi war a sëriñ siyaade sëriñam yaakaar naa ne ñoom Modou Faye ak ñoom Ndaraw ak ñoom Modou Pouy dinañ ci ñëw beneen bi ci tegu mooy contrôle présence ñi nga xamante dañoo teew yëpp nañ bind seen tur ñi absenté itam aussi nañu bind seen tur ndax direction générale da koo soxla bu loolu jàllee ñu ñëw ci ay xibaar yoo xamante ne dafa bàyyeekoo ci ndaje mi nga xamante ne dañ ko defoon dimanche bale passé Touba bu loolu jàllee actualité Hizbut Tarqiyyah nga xamante ne kenn ku ne xam na ne weeru koor gi ñoo ngi ko àndoon ak Sëriñ Mountakha Mbacké ba weer yu mat daara yëpp ñëw ñii di gàttandu ñii di jàng kon loolu itam wax nañu baax nañu fàttaliwaat ko beneen bi ci tegu mooy ngan li nga xamante ne sëñ bi amaloon na ko Daara Touba ci direction générale
boobu itam am na waxtaan bi ñu ci def yaakaar naa ne teg ko dana ci baax. bu loolu jàllee 5e point bi ñu natt liggéey bi fu mu toll ci li nga xamante ne dafa dem ci objectif financier yi bi ci jiitu mooy cotisation mensuelle mois de janvier mois de février mois de mars ak avril bii nga xamante ne moom moo jàll. beneen bi mooy capital investissement bu bokk ci patrimoine boo xam ne patrimoine bu mag bi lañ koy wax waaye dañ ko jukki jëmale ko ci ay liggéey yoo xamante ne dañ koy def ci daara Hizbut Tarqiyyah li ñuy wax souscription volontaire mu dem ci kër xasida yi loolu waxoon nañ ko fi yaakaar naa ne kenn ku ne li mu war a joxe xam na ko li mu ci joxe itam xëy na xam na ko dinañ ci ñëwaat waaw. beneen bi nag dëgg ci naka la ñu war a waajalee ziar bi kon loolu itam des na ko indi bu ko defee nag ci mujjanteel bi xëy na waroon na am évaluation membre yi waaye xam naa ne dana xat waaye kenn ku ne xam ne assignation yi moom kenn ku ne bu ko jotee ci war a góorgóorlu kon yaakaar naa ne loolu moo nekk ordre du jour bi bu ko defee ñu julli timis ba pare doog a continuer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. laat liggéey bi rek niñ ko waxe woon kon léegi point bu njëkk bi jàll na muy durus beeg jàngum kuréel gi yu demee noonu léegi nag dañuy ñëw ci 2e point bi muy thème culturel bi ñu jox sëñ Modou Faye ak sëñ Ndaraw ak sëñ Modou Pouy ñu ñëw ci waxtaan bi nga xamante ne moom la ñu waajal tey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله barke borom Tuuba gannaaw ba ñu sante yàlla subhanahu wa taala mi ñu kàttanal may ñu fekkee bay dundal bis bu am solo ci ñun ci noonu la ñuy sante Cheikh Ahmadou Bamba xaadallahu maxtaarallahu moom mi nga xam ne luñ jëriñu ci suñu borom mooma di ñaanal bu baax a Cheikh Mouhamadul Muntaqa moom mi nga xam ne moo fi toogee jataayam suñu borom yàggal ko fi lool ba mboolem naal yi nga xam ne naalal na ko maamam ji Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom matale ko lu kawe njortam te di ko ñaanal ànd ko mbokk taalibe bi yëpp suñu borom gën ñoo dolli kàttan ak wér ak man-man bañ sax ci dàkk bañ a xemmem leen lu dul moom te di sant bu baax ak di ziyaara suñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi di suñ jëwriñ sëriñ Abdoulaye Diouf ak sëriñ Abdoul Akram Jaxate di leen ziyaar bu baax a baax tey rotal ngant bu baax comme nuñ ko faral di defee rek waxtu wuñ dajee di jëriñante ci lu yëwénal suñ digganteeg sëriñ bi waaye di gën a dëgëral suñu pas-pas ak suñu jaayante ci noonu nag lañ ñëw ngir waxtaane ziar boobu waxtaan wi nag danañ ci ànd ak sëriñ Ndaraw Mbóoj ak sëriñ Modou Pouy ñu fas yéene ci yaatal loo xam ne danañ ci jëlee yóbbal ba mu man ñoo jariñ ba buñ demee ziyaara ci sëriñ bi ñu jëlee ci njariñ yu bëree bëri ak ziyaara nag boo ko déggee baat bi mooy ziyaara wala nga ne ziyaara waaye baatub arab la ci olof buñ koy leeral mooy nga jug jëm ci sa kilifa ngir wane sa mbégte ak sa cofeel ci moom te loolu mooy az-ziyaara te mooy bu ñu xoolee ci langue français dañ koy wax visiter
muy lu am solo loo xamante ni dafa am cëslaay ci lislaam loo xamante ni dañ ko fee fekk te ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la amoon ndax yonent bi bis mos naa wax saxaaba yi kenn ku nekk ana lan nga bëgg waaye Sayyidina Abubakar moom moo njëkk a wax mu daan ne ko li ma bëgg mooy toog ak yow di la jox sama alal waxtu ne yonent bi ne ko waaw góor kenn ku nekkam bëgg da koy fekk fam nekk kon ziyaara kon cëslaay ji ca saxaaba ya la te buñ gisee saxaaba yi dundal nañ ko ci dundaleen bu rafet te ci noonu it boo xoolee ci malaaka yi nga xam ne ñoo téye maanaam foofu di baytul mahmul ñoom malaaka yooyu dañuy sàkku ci seen borom di leen di sàkku ci seen borom ñuy ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lan ngir ñu jëlee fa ay leer yu bëri yoo xam te ne bu ñu fa jugee dañu gën a mën a dëgër ci ak jaamu yàlla kon ziyaara moom baat la boo xam te ne bu yàgg ci lislaam la waaye mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Serigne Touba Serigne bi da leen a joxoñoon ne leen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine nang leen roy moo tax ñoom ci tànk yooyu lañ nekkoon ba nga gis ne ziyaara luñ dundal la ci yoon wi ndax buñ xoolee Serigne bi mu nekkee ci Gabon mag ñi daan nañ def pexe buñ man di ko ziyaara ji ak di yóbbu seeni addiya ngir di ko jox ba ci noonu bi mu ñëwee ci gànnaar it noonu la fa demee nga xam ne mag ñi daan nañ ko fa fekk di ko indi seen addiya ci gànnaar googu it yoon wu metti la woon wu taratar nga xam ne ci yoon wi ay agresseur nga ci ay gayndee nga ci yoon wi lu ne nga ci yoon lu ne mën na leen a faagaagal waaye mag ñi ñoom gisuñu woon loolu waaye seenu mbëggeel ak seen cofeel ci sëriñ bi lañ jëloon teg ko seen kanam te loolu sëriñ bi moo leen ko joxoñoon moo leen waxoon ne leen maanaam zulman tuhibbu in satat bika daaru wa aala min dunihi sahlun aw xaaru la yamannakum buxdu min ziyadatihi innal muhibba liman yahwaahu sawwaar ndax yonente bi moo leen waxoon ne sëriñ bi daa wax ne maanaam jug ngir siyaare ji sëb sëriñ jar na di jéggi ay dex ak i montagne ak ay tund ba yegg ci moom ne ko jàkk te mag ñi loolu lañ doon def ci seen diggante ak sëriñ bi ba sëriñ bi yeggoon na ci daal di wax ne inna allazina ila sarsara qad qasadu siyaarati faaraqu daarayni aw saara mu ne képp koo xam ne fekk nga ma sarsara siyaara si ma suñ borom tàggale na la maanaam mbooleem bakkaar ba noppi suñ borom dañ la tàbbal aljana muy loo xam te ni lu am solo la te moom noonu ko mag ñi daan defee ba am ci loolu Sëriñ Abdou Lahad leeral nañu ko Sëriñ Abdou Lahad wax na ne maqaama boobu da koo fekk foofu ci sarsara waaye fépp fu ko waaye mën a fekk ngir ziyaare ji ko bu boobaa loolu mu digge woon ca ña ko doon fekk sarsara da nga ci jot incha allahu rabbi te loolu maanaam rafet na ci njortu te sëriñ bi musuñoo dig luñ gisul te it nga xam ne ziyaara noonu mu nekkee cëslaay ci magu muridi noonu nag la ñu jugee ñun ñi nga xam ne suñu yitte du lenn lu dul bëgg sëriñ bi ak xemmeem sëriñ Touba rek moo tax mbooloo mi jug ngir ziyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha ziyaar boobu nag ànd ak maanaam lépp loo xamante ni maanaam lu taaru la lu rafet la lu baax la ñu fas yéene koo yot sëriñ bi te bañ cee tàyyeel te duñ ci yokkat ba mukk te loolu suñu borom moo ñu ko njëkk a joxal ndax kuy dem di ziyaare ji kuy dem di joxe ji da nga joxe li nga gën a bëgg moom borom bi moo ngi ko wax ci Alxuraan naan lan tanaalu birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna nga xam ne li nga gën a bëgg ngay joxe gi te ziyaar bi loolu rek lañ ci jublu ngir feeñal mbégte suñ kanam feeñal suñu cofeel ak suñu mbëggeel ci sëriñ bi te loolu moo ñuy jural ñu am ci ay maqaama yu kawe kawe ndax boo xoolee yonte bi sallallahu alayhi wa sallam Hanzala bi mu ñëwee ci moom doon ko wax naan ko man de naafiq laa ba yonte bi laaj ko ne ko ana loo ci jublu mu ne man bu ma toogee fi yow ni may mel su ma génnee du ma mel noonu ba
yonente bi daal ne ko ni ngeen di mel fi man su ngeen ko doon mel su ngeen fi jugee maanaam da ngeen dem bay saafonteeg malaayka yi kon toog ci sa kanamu sëriñ dana maanaam rocc ci mbooleem bàkkaar yoo xamante ni doomu aadama bi amoon na ko ba muy dem ci moom nga xam ne dana yokk ay maqaamaam ci diggam ak boromam subhaanahu wa taala kon ziyaar du lu ñuy sàggane lu am solo la te leeral nañ cëslaayam ci lislaam ba ni mu yegsee ci mag ñi nga xam ne sëriñ bi rek lañ saxaaba yi rek lañ royoon ci diine muy seen baay ci diine te sëriñ bi moom la leen joxoñoon. summa salaatu wa salaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qaddimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi din waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli di mbokki taalibe yi ginnaaw ban sante suñu borom tabaraka wa taala julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu kenn ku si nekk turam ak santam di leen baalu àq te di leen baalu àq ngir jëmi sëriñ bi di rafetluwaat bu baax a baax jataay bii nga xamante ni jataay bu lislaam la waaye jataay ay taalibe yoo xamante ni dañoo jug farlu rek ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. suñuy kàddu nag dañ koy njëlbeenoo rek di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké al xalifatul aam li tariixatil muridiyya suñu borom yàggal ko fi lool te wér noonu dañ koy ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda xalifa général des Baye Fall suñu borom yàggal ko fi ak mbooleem njabootu borom Tuubaa gépp ak boog séeblu gépp di santaat bu baax Sëriñ Moodu si waxtaan wu am solo yi nga xamante ni tàmbali na ko te mu jëm si wàllu ziar te kenn ku ne xam na ni daara ji dañoo dëgmal ab ziar kon nag mbir boo ko dëgmalee faw ñu taxaw soññante si waaye tamit xamlante ko ndax Sëriñ Tuubaa daal wax naan lu waay amul pas-pas ba du sa bokk waaye lu waay xamul baatin ba du ko fonk kon nag day yellu ñu xam dëgg-dëgg solo si ziar waaye tam ak baatin ba dana tax ñu xam ana nan lañ si duggee mu mel ni leeral na si lu bëree bëri xëy na sax duñ si yàgg dañ si sof rek kàddu yu néew a néew ndax ziar dafa am solo ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mën naa ne ndigal lañu si jox comme ni ko sëñ Modou waxee ndax kenn ku ne xam na ne bu nee zur man tuhibbu ñi jàng arab xam na ne loolu c'est l'impératif maanaam ndigal la laa joxoñ ne la demal nga jëfi nangam ndax boo ko jëfee njariñ moo si nekk boo demee tamit si Nahju Xadaayil Haaj daanaka loolu la ñuy waxaat wa zur xiyaarul ulama wa saalihin ne ne na nga ziyaara ji tànnee fi waaye xam yi wa saalihin ak nit ñu baax ñi waqdim humo lillahi jalla kulahin te nga di leen liggéeyal ngir jëmmi yàlla waaye boo demee ba foofee itam watlub du'aahum na nga sàkku baax a baax seen ak ñaan waaye tamit wokkun zaata barukin fa tasdaadul xodaa nee na kat na ngay sàkku barke si ñoom si noonee kat si ngay yokkee si nga say amee ak njub kon loolu ndigal lañu si jox te boo xoolee taalibe bi buum gi nga xamante ni moo ko lëkkaleeg sëriñam mooy ziar ndax boo xasee ba jébbalu wala nga tarbiyoo ban yeewi la liy dox dëgg sa diggante na ak sëriñ bi te du leen tàqalimu ko mooy di dem di ko nemmeeku di ko ziare nga xool ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñàkk a ziare sangam ba mu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam si zahir fu mu toll dalaan fësal di ko mettitlu di ko naqarlu si zahir ndax dem na ba wax ni yaminu rabbi liqaahu ahaba ilaya min mil i buyooti zahaba dem na ba wax ni waat naa si yàlla ni ziyaara ji sama sang bu moo ma gënal duy sama néeg bi ak or ba mu fees su ma waxoon ñëwal duy sa néeg bi ak or ba mu fees ak nga dem ziyaara ji sang ba nee na ma woon loolu ginnaaw dem ziyaara ji sang ba waaye yemul foofu mu dem ba waxaat ni yaminu rabbi misaalul muttaba afdalu min mil al biladi zahaba ne waxuma la sax duy sama néeg bi ak or ba mu fees waaye réew mi ñu nekk duy ko or ba mu fees ne ko fi tegg dem ziyaara ji sama sang moom ko gënal kon nga gis Sëriñ Tuubaa fi ko ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ba tax ñun nag mu wëlbati ko digal ñu ne ñu kon nag da leen ziyaara ji te ndigal loolu nag nga xamante ne Sëriñ Tuubaa joxe woon na ko mën nañoo wax ni waa ahlu badrin ñoo si jiitu
ndax Sëñ Tuubaa waxal na ko boppam boo demee si diiwaan bi nga ko si fekk mu wax ni inna allazina sahidoo fil mahraki wa jahadoo kulla nafurin musriki naxaw ila ziyarati fii ramadan mu daal ne mbooleem asmaaw ahli badrin si weeru koor lan maasi ñoom ñëpp ñoo ziyaare si ma te loolu si kër gu ma gii la xewoon kon ginnaaw saxaaba yi ak ni ko sëñ Modou Faye waxee nga xamante ni mooy al malakul mahmoud nga xamante ni ñoom ñëpp dañuy yittewoo di ñaan seen borom di dem di ziyaare ci yonent bi ak ziyaare gaa ñu baax ñi kon rawatina ñun ñi nga xamante ni nag ay taalibe leen te ziyaare rek moo ñu war ndax njëriñ li si nekk kenn mënu koo lim ba jeexal ko ndax ziyaare ji nit ku baax ziyaare ji sab sëriñ ak mucc ngi si ak njëggala ngi si te Sëñ Tuubaa waxal na ko boppam wa kullu man xaddamani aw zaara fa najjihi waxfirlahu aw zaara daan ne yow suñu borom na nga muccal te jéggal mbooleem koo xamante ni jug na di ma liggéeyal wala mu ñëw di ma ziyaare si waxaat na tamit si Matlabul Fawzayni daa ne wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqhu xudan képp koo xamante ni rek sopp na ma mbaa mu jéng jëm si ziyaare si ma nee na kat farzuqhu na nga ko wërsëgal xudan wa maala ak njub ak alal te alal mooy doolee poos te doolee poos yaakaar naa ñun ñi moom lañ soxla ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon yàlla na ko suñu borom defal ci ziar bi nga xam ne moom lañ dëgmal fa ma koy daaneel nag mooy fi sëñ Modou wax ne taalibe bi nga xam dafa jub ngir bëgg a ziar ji ab sëriñam dafa war a waaj wàccaa gi nag mooy lan li si njëkk mooy sa pas-pas ak sa yéene ndax yéene dafa am solo nit lépp lu muy def na si fas ak yéene ndax yonent bi dem na ba wax ni niyatul mu'min afdalu min amalihi ni yéene aji gëm moo gën sax jëfam moo tax lu waay def rek na nga si jiital yéene waaye tamit ñu xam ni kañuy ziyaare ji Sëriñ Tuubaa la demuñu ngir ziyaare ji kaneen waajuñu tamit ngir dem marché waajuñu ngir dem ab xew dañoo waaj ngir fekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon kuy waaj na ngir fekk Sëriñ Tuubaa war ngaa defar si jëmmi bopp war ngaa laab sell set waajal sa col waajal sa jikko rafetal ko waaye tamit la sa ëpp solo nag mooy nag lan ngay waaje ndax ziyaar dem ñu seeti ak Cheikh Mouhamadou Mountakha rek ngir taxaw fa de wax ju bari dañoo tollatuñ jamono yax waaye jamonoy jëf kon nag képp kuy waaj di dem assignation yi ak addee ji nga xamante ni moom lañ war a yóbbu war nga see waaj bu baax a baax ndax mag ñi nga xamante ni ñoo naan ziyaare ji sëriñ bi mun laa dem duñ des ak dara duñ bàyyi leen nii tam kenn ku ne xam na ni dégg nga ziyaare bi sëñ Balla Fall Dieng boo ko Sëñ Tuubaa wooloo benn yoon wëndeewaat fa ndaw ñaareel ba si ñetteel ba mu wujji Sëñ Tuubaa di ko ziyaare ji dégg ngeen la mu wax dane nan yenu néeg yëpp nan yenu jur gi ba si soxna yi mun fa bàyyi kenn nan jël lépp yëpp sëñ bi kon foofu la mag ñu tolloon si buñ laan dem di ziyaare ji sëriñ ba muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon nag ñun fii ñi nga xam ne fa lañ toll nga xam dañuy laaj addee ji nga xamante ni moom la war a dajale ngir dem ziyaare ji sëriñ bi kon ñun loolu war nañ see farlu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم